def ko ci mois de juillet moy lutax ñu def ko ci wéré jula ndax lutax ñu def coup d'état ngeen def ko wa lutax ñu def ko lutax ñu def ko gambie yeuf fu nekk ni aduna yeuf xam nañ ne gouvernement bi fi nekkon nekkuton gouvernement club satchal lepp lo amne pour deka bi satcha nañ ko yeuf ya pare taxaw fa le di ñu wa affaire démocratie ak human rights baykat yi badolay nga gëna ñaka bës bu nekka ñom ñi nekkaw pouba ñu nga gëna am xaliss té ñu ñëp gambien lañ té gambie gerté bi ak mbéy mi lañ yaaka su féké né ñi bay di lifin économie sustain économie dëkk bi ñom ñu ngi gëna ñaka ñi nekk ci pouvoir bi ñaw né def ñu dara liggéey rek lañu def ñoo ñu gën di am xaliss kon nga am né amna lo am né there's something wrong ñu gis na gaay nek ñu fi dara sata ku ñu def ministre tay ele nga dawal benz bo xamne ken xamul nak nga ko nak nga fan la joge nga am keur fadiara nga am keur london be pare sa domi duñ fi demé école ñuy dem ay angleterre ak america té gambie yo xamne ñom ñoy liggéey gerté gi bo xamne bo lañ jaay pour am luñ la fé ñoo ñu ngi ñaka lekka bu ba sa amuñ ko kon nga am né lolu mënuñ ko toléré fen corruption bi fi nekkon dafa open loxo dika ba ngi gëna dem ñu ngi gëna délo gëna parce que yeen affaire courant bi na ngi né wa bañu gambi dafa lendem so démé amuñ courant pour ka juroom ñetti at ñu ngi am problème courant ben tay gouvernement bi defu ci dara waye ñom ñu nga am ay generator seen kër faalé ñu affaire yi badolay ciéb mo ñom ciéb bi gëna baax la ñoo lek badolay lo ñu leena jox ciéb bo xamné pitcha sax su ko lekké fébar xar su ko lekké dé loolu mënu ko toléré fét parce que yow li ñu la fay moy tax bu ñoo fay lemp moy lempo yi bekkat yi lu ñoo bé sa dëkk bi jaay ko mu ñëw ci gouvernement bi bobu mom lañ la fée su fekké né yow da nga am xaaliss bé nga bay dëkk bi di dem di suer golf bi avion bi ben mën na fél juroom ñaari xalel sen school fees for 5 years nga jël lool di dem di suer golf dem lool di dem ni parti nga am xaaliss bé da nga jënda Mercedes Benz diko may sa janxa lolu fay nga jëlé xaaliss bi ba paré suñu la waxé né su communauté bi né l'hôpital lañ bëgga ñu né xaaliss amul yoon bi baaxut dañ bëgga yoon nga né xaaliss amul école amul xaaliss amul l'hôpital amul xaaliss amul lool lañ laaj xaaliss amul bé ñu wara forcer nit ñi pour ñu jëndal ndox lolu mënu ko toléré lolu ta ñu gis né ñun soldat lañ ñun militaire lañ dañ wat né dañu dé pour suñu dëkk bi pour défendre suñu dëkk su fekké nit attaqué nañ o lo xamné lu bon mu ngi dox ci dëkk bi ñun ñoko wara aar parce que civil yi dañ la